ñëwagul ba heure bi xanaa ñii dañ may fonto waa Dóoru naka naan ni jaay yow nga mel ni may dem yowumal ni xanaa xale yi waruñoo jàngi ankay waxoon na ma dina jàngi sax waaye ab sami dama bëgg mu téema sama doom ma dem jaaji te fii ngoon dañoo am natt ak café gi ak mëti mi doon laaj yëpp Dóoru bàyyi sa font yi xale bu toll ak jàng danga koy bàyyi mu dem jàng nga naan ma ay yaba ki café dëgg-dëgg seen natt yi nattu kese la dinaa yóbbante gone ca ka koy jàngal baa ma woo ko téléphone baa bu sere bi tollee sa si buntu daar yi ma jor ko wax ko yow soo demee Dakar sa morom yaa ngi liggéey di fayal seen doom yi école yi seer ak jëli jànq ngir seen doom yi jàng rek. nijaay Dakar nga wax Dakar bëgg te fii ab jàngu ab sa mii nax bëggoon naa ñu waxtaan jàngu ab sa mii jëloon naa jël jànq mënoon na bu wàcc ba mën a lii ay tuur rek daal di bàyyi dikk na di ma jàppale sama waañ bii ndax ma mën a doxi waaye topp jàng ba bëgg am diplôme loolu de moom jëru ko moom. waaw baax na toogal foofu dama loolu ma ab sa. waaw xaaral ma wala. nii rek ngeen def xale bu toll jàng ngeen bàyyi ko ngeen topp seen natt yu bon yi rek. salaamaaleykum Ngom. Ngom soo dee jàng sax bu heure bi dara si kër gi. sama yaay moo may jaay day kere rek ay mango ba xale yooyu yëpp. day font rek waaw. soo demee fay yor yaa ngi si ak sa li ngay passé nii ak sa xaalis bi dégg nga. yal na la yàlla defal jàmm ba ngoon. waaw baax. Absa naan yaay. kaay sa papa dem na dem na waa. waaw kay kaay lan la jox lan la wax jox na ma 2000 ak sama xaas fay sama xaas paas. indi bala ngaa jàng kaay am bàyyi ma fi menacel ma fi ma dem nelawaat tuuti tey moom dayalu may nelaw waaye dinaa taa def sama morom yaa ngi nii di jàng. soo demee nga lay ka lay jàggal ngan ko mburu mi dafa naaj rek maa ngi fi ana Absa. Absa mi ngi si biir salaamaaleykum. maaleykum salaam. Absa naa def. maa ngi fi. Absa kaay njaay bi toog jëm. waaye gis nga Bintu di ma woo si. bul ma fonto defal li ma la def loo ana Bintu dafa nga jàng kii lay liggéey pareegul oh sama morom yëpp di jàng mu nekk fi mu dima bare loo liggéey loo nekk. salaamaaleykum. waaleykum salaam. di nga xëy na. xëy si naa waa. naa def naa si jàmm. maa ngi si jàmm ne. waaw xanaa sax. oui sëñ Absa jaar naa seen kër nee na day liggéey waaye yaayam xaw na maa doon soxla. seet lii de yéeme na de élève boo xam ne moo fi gën a neexum xel moo njëkk a tari français moyenne 17 lay am moyenne bu baax lay am yaayam bëgg a yàq am njàngam topp seen natt yu bon yi seen tuur yu bon yi kon noonu du ko bàyyi ne sax il faut ma dem say parents wala moo ko téléphone. waaw dem fa rek moo gën maa ngi dem ci biir. waaw baax na. man de jaaxle naa képp xam ne bay tànn bay bëgg a dee ceeb bi bala nga kaa togg ni ngay sonne ngay tànn bay bëgg a dee waaye ceeb moom ban ceeb la. li dama yaakaar ceeb ma la nu mu liggéey nii kon su fekkee sama xam nga laaj yaay bañ dee. ceeb bi moom dina neex de waaye moom bala ngaa togg ngay tànn bay bëgg a dee. salaamaaleykum. maaleykum salaam. néew naa de. maa ngi fi jàll si. yaa ngi si jàmm. man de damaa bëggoon bu ngoonee ñu dem ca café gi Bintu bee. Bintu. kuy woote fa jaay kii Absa kaay ku wuyu fu ñu koy bës waa kii ko moom. kii ki ñu jàngal la. loolu taxaw bala nga kaw. coupeel taxaw rek gis nga kii bu la fàtte nii la fi nekkee. sama xale yi fa lañ dañ jàngee comme almaa rek moo tax ma jëlee leen fa. lan nga wax ni Mati. waaw daara joo xamante ni amul tardé amul ceet amul ngénte amul ndawtal kanamam nga di mel ni pàcc ak ndaw man sama tase moom sax damay tiit muy def ak yu xam yëpp mel ni malaaka maa jël def man ci sama xale yóbbu leen daay fa nekk fa suñu wet soo jàng see baax na soo jàng si baax na dina sax laajte man li laa xamoon ba may jàng. loolu daa mel ni dafa fàtte xam naa ne si ay si Absa jàng si la dina ma woo xool ci Absa li mu nekk. moom moo tax kay ma jëlee fa sama xale yi ne moom daa fàtte trop waaye trop baax sana waa de. ba sa jox ma ko ma wax ko boppam li muy fàtte lépp. maaleykum salaam kooku foo dëkk ak fooy woote ba jàmm. man kat damaa tiit fajaru maam Yacine Sarr gii ngay woote
waaw xam naa loolu la allo Moussa kuy jàngal duñ ko wax Moussa kon Moussa waa kay jërëjëf jàngal nga ma waaw ma gis ne papa jàmbaar ak ay bagages yu bëri yu mel waaye moom li mu taree daa bëri trop saa bu ma laajtee ñu ne ma day jaay ay doxam été ay doxam bu nekk ñu lay wax. loolu kat ci la bokk sëñ bi loolu kat ci la bokk jàng képp na du métier. waaw sëriñ bi jërëjëf lii lépp day xaw ma ko ci woon ñoom mati ñoo fi ñëwoon naa ma am nga ab jàng man nan di la togg ak di la xaas si kër gi waaye bu soobee yàlla dina jàng si waat waaw ma sax ab sa jërëjëf dégg naa li nga wax mati yow may wax mi paranoos di ma waar moom mënu maa waar gis nga man ba ma waaru yàgg na sama njaay duma ko weccoog dara ak li muy fàtte lépp man de digga rek laa man laata nga koy wiile wax naa li ma xam soo déggee ay waxam ne bàyyi sa yax man mii donte jàng ma fu mbootaay nekk wala kafe ga rek xam naa ko te maa la ko xamal waaye comme que mosam ab sa bi loolu la wax kon xale bi nañ ko wut ab far mu bàyyi jàngam ba ñu may ko jëkkër ñu mën a làng sax xanaa jëkkër sax waaye far waaye papaam ne bu koy dégg di ma rey moo papaam comme que day liggéey mu sa denc daaje comme fu daal féete wal école waxee ngeen ko day yenn loo gone ak di leen taxawloo lekk rek yàqu dem ko ni ma ko defee doomu ndey fi nga fëlee noonu yow moom mënoo fee ñàkk waaye masa ab sa bii man li ma wax mii nu dëgg soo demee hôpital moroom ab sa rek nga ko fekk bureau yeeg assemblée yeeg fépp moroom asa nga fay fekk te doomu bàjjenam jee jógee Gàmbi de doon na ko fi ba gis waaye ab saa bi ñoon ni day jàng nga doomi ju jee ca kaw ak njaafaat si lii ñoo jógee Ndakaar ñoo fi pour liggéey si waa ab sa même ndox mu ne damaa mar moo ndox mi ñaan dara ñor ma si waaye xam saa coxat ko si gis nga boo ko yóbboo sama sëriñ bii de lu nga ko wax day nangu léegi kay ma nangu ko sa sëriñ bi fu mu nekkee sa sëriñ bi fu mu nekkee sëriñ bi fenn mi ngi fiyee si ginnaaw waaw xaar bala ñoo dem ma laajati ko bala ñoo dem ba xam dina nangu wala déet waaw merci ab sa ma laa woowu loolu ngeen ñu waxtaan sa doom nijaay jee jóge woon Gàmbi di la bëgg si moo fi yónnee waat mel na la téeméeri junni ak téléphone lii da la may man damay jàngi waaye xaalis kese ngir ma yàq sama jàngi bii man bëgg naa jàng bay bëgg a dee te nga ma bàyyi ma continuer sama jàngi bii ndax su ma màggee teral la tekkil la ay xool gis nga kii bu mu ñu fàtt jëlagu fu mënu laa jur yaa ko jur gis nga waxala moom laa wax ne téeméeri junni moom ku la ko may jamono ji xam nga ne bëgg na la waaw baax na demal gis nga kañ dem fa ma waxoon dégg nga xale bi li mu wax fa nga ma waxoon rek kañ dem fa dégg naa ko baax na man dafa dëgër boobu dinañ dem kañ dem sa kër ma waxoon yaa ngi si jàmm. non man maa ngi def sama aw na laa bëgg a aar kii de sama xarit la waaye dafa am jaaxle ci doomu ji da bëgg a may ay borom kàkkaar ci borom daraja ay gone yi moom boo waxee rek mu ne kaay dëgër bopp bay bëgg a dee loolu laa bëgg nga saafara ñu. ok sama ko yaa ngi dëgg de kii kay moom xamul waaye yow xam nga su ma la defalee li ma la daa defal bi nga del ci waat de sa xol dina sedd tamit waaye kaaral ma kooral la bakkam ñaan ci sa soxla lii nga bëgg sama si kaw na dëgër de kaw na dem tamit waaye dina baax su ma la joxee li ma la daal jot dina bàyyi xool kay yi de
waaye kaaral ma kolo la bakka agi boobu nga ko coow naan ko. Dëgg la. jox ko boobu mu takk ko. Bii mu takk ko. Bii lay naan bii mu takk ko. duma ko laal duma ko laal duma ko laal waaye duma ko laal duma ko laal jëlal la duma ko laal. Assalamualaikum, sering dengar ya. Waalaikumsalam. Noo def yaa ngi jàpp. maa ngi jàpp bu baax. Ana Seydou. waaye dañuy kër ga. Ana si dàpp xëy na. xëy na waaw. mën nga am ko ñu waxtaan. waaw lan la woon. nga dañoo may alxames kii di ñëw. nga ne dañu may lan. alxames kii di ñëw. ak yow Seydou li nga wax lépp. ñoo dañu may. non ba nga ko fekk téléphone dama defaat. man nag boo soñoon nga àggale sa jàng ndax yow ku neexum xam nga te yow Seydou dafa topp natt bi rek natt bi nga xam ne dara baax mu topp la bëgg a yàq sa njàng mi. man de am boo soñoon rek nga àggale sa jàng mi ndax yow ku neexum xam nga. man de wax naa ko soo moom mu si dara lépp sama yaay la boo waxee rek nga ne xaalis bi. waaw baax na xam naa lépp sa yaay la waaye bu soñoon boo soñoon sa yaay bàyyi la nga àgg sa jàng waaw baax na maa ngi lay souhaité boo déggee naa gërëm bu baax. waaw baax na. Laaj bi tàng na. waaye foo yëgee sax. man ne fii rek laa jëmee si kaw waaw yow nu nga bëgg def am na la ma doon def loolu da nga kaa def ba pare. waaw waaw def naa ko ba pare de. pare nga waaw baax na gis nga lii na nga ko naan te lii nga takk ko na nga ko defee ni ma la ko waxee na. waaw yaay dinaa ko def ni nga ko bëggee. waaw baax na mais ma noppali ko am na lu ma la ko jox doo ko def. waaw baax na dinaa ko defal ni sa xol seet rek yow. loolu bëgg woon léegi ab sa nangu na damaa bëggoon léegi nag ñu may ko mu sëy balaa lii di yàqu damaa bëgg mbootaay beeg café geeg natt beeg fu mbootaay am wala café damaa bëgg nga yëg leen ma ko ndax xew bi du yomb de xew bi suñu xew la. ñoom kooku moom xalimaan bi laa suuf comme que asa nangu la nekk na sa xol seet bàyyi ko sama mbootaay geeg café geeg yëpp bàyyi ko sama loxo na sa xol seet ndax xew bi suñu xew la ñoo ko moom. man mii nag maa ngi bëgg a waaj sama bopp de kii boo ko lebalee sama xaalis ba tey bu ñu defee ba jox ma ko waaye xaaral ma dem seeti mati ma xam dëwul dama ko lebaloon lijjati na ko jox ko ko am déet. kii du bitee na nga def. maa ngi fi yaa si jaam. maa ngi si jàmm. waaw foo jëmee si naaj bi tàng bi. man de sa kër laa jëm si woon. na xew ba jàmm. xewu dëwul bi de laa naka xewu dëwul woon nag. ñii xam nañ ko dañoo sédd ba sédd buuru jàmm bi loolu lañ fa def. ah moom de dëwul de maa ko lebaloon sóor reer bi. ah biti yaa ma gën a xam ka ne ci lànkat dañ jéem a ñun. ah moo tax de yan bu la yàlla yéen moom nii rek yàq na njàngum doon te man li ma ci gën a métti jëlee naa jéem lu mu mënoon te xale yu góor léegi dama leen a wóoluwul dara waaye nañ fa jaar ma xool ndax di jët la dama ko. waaw nañ ko dem ba xam.
seeti dem waa fay na sa xaalis la yaa ma ko mujjee dégg nga naan non pension bi yow nga waa pension bi Merci. Mais qui dit habité? ah kay doom kay nga ma def foo ma xamee Man la Bintu. Man ak sa doom ak doom yaa doo Absa. ñoo bokk fi ñu daan jàng. nga dëgg fan nga jëm fii Ci banque bi laa liggéeyee. banque yow de wuute nga xale yi ba nga tollee ci jàng dangaa dem jàng néew ko fi def dara waaye assommé de moom maa dem sëyi xalaatut dara waa baax na ñun ñooy dem Yaa bi si taxawal. Am lii de bariwut wante jënd nañ ci suukar. 10 minutes des bu àggee ba joxalaa leen ma ko yaa dawul. Nekk naa ko sees jërëjëf. jërëjëf ah tey mama de waaw sax foo jëma sa bagage yu bari yi yaa ngi man lëkkale ma ko rek naa ko. fase benn ma waaw waaw. moonte man a sa yaay mati ni ci sa yaay lañ jëloon man dem ko mati maaleykum salaam. borom bagage yi nag. ah loolu ñoo ci bokk yam ci buntu kay tase ay taxaw ba nga la am fii rek Bintu moo la ko jox benn Bintu. Bintu bi naa fi ñëw ba bu dee dàpp naa ko Absa Diagne moom mu jox lii. waaw ma leen tase bi mu nekk mu sant bi ne sa banque bi la liggéeyee yii ay gone gi la doon. li may jëlee de ma la yàlla rek ko xam. moo gisati gone gi jàmm. naa ko wax mu góorgóorlu noonu su wàcc ci màgge ma ne mel ni Bintu teral yaayam. waaw borom bagage yi nag wuyoo gu mu ci ba léegi de. ah laaj ko ko Absa waxal rek. Absa looy jooy. ay Absa ngir yàlla dimbali ma looy jooy. waxal rek. Absa waxal. ki jooy fi moom kan la. Absa waxal rek looy jooy ba jàmm. Absa looy jooy. nga ne ci mel ma. Absa loo wax. sëñ Jabi sa yaay mii bu la bàyyiwoon nga dem jàng lii lépp du la ci gën yaa xam maa ngi dégg kii naan Bintu léegi ca banque bi lay liggéey yaa ngi nii sa yaay mii bu la bàyyiwoon nga continuer sa jàng léegi yaa ngi nii ba ca yaa ngi moom mën ngaa nekk doctorat wala nga nekk infirmière wala lu mat doon waaye man nag ba ma nekk fii man nag maay dem. yéen waajur yi ñun waa daara Wakana Haqqan ñoo leen di dénkaat ngeen sàmmal njaboot yi te bàyyi leen ñu dem jàngi te mu waree jërëjëf